mbokk yu baax yi safoo di ñu seetaan waxtu wu nekk ci chaîne bi di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaay yu càmbar yi nga xam ne dinañu faral di ci ànd ak yéen ci waxtu wu nekk. ñu nuyu mbokki internet ci la message TV yépp moo xam ñi koy suivre waxtu wu nekk ci biir réew mi ñu koy faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew. ñu dellu siwaat ci seen jotaay yi ñu leen di faral di def mu mel ni nag jotaayu tey bi dañu bëggoon def rek ay quelques jànget ci ñaari vidéo yu am solo yi nga xam ni gis nañu muy faral di daw ci réseaux sociaux yi. benn bi ñenn ñi di poser ay questions ci wax bi nga xam ni moom la Serigne Habib Sy bu Serigne Mansour Sy wax ci Serigne Moustapha Sy te seetlu woon nañ aussi tamit ay témoignages yu am solo yoo nga xam ni kii di Serigne Maodo Sy bu maam Abdou Aziz Dabakh defoon na ko ci Serigne Moustapha Sy. mu mel ni nag ñaari vidéo yooyu yépp bu ñu ko boolee jànget yi ñu ciy def rek mooy ginnaaw bi ñu rafetloo tabarkalla kaddu yi ndax ay kaddu la yoo nga xam ni ci kilifa la jóge jëm ci kilifa ndax Serigne Habib Sy kilifa la waaye ki nga xam ni tamit mooy Serigne Maodo tabarkalla kilifa la ndax bu ñu fàtte ni Serigne Maodo dafa mus di wane ni ki nga xam ni moom mooy professeur am jàngal ko yar ko defal ko lépp mooy Seyid Cheikh Ahmed Tidiane mu bind ci moom bindati ci moom. Serigne Habib Sy tamit gis nañu ca gannaaw vraiment ay jotaay yu bari yoo nga xam ni kii di Serigne Moustapha Sy def na ko moom sëñ Habib Sy muy déplacé wu ñëw di ko wéttali. mu mel ni nag kaddu yi nga xam ni moom moo jib te ñoom ñaar ku ci nekk def ko di ay kilifa jëmale ko ci sang bi Moustapha mën nañoo wax ni kaddu yi rafet na trop wax dëgg yàlla waaye kaddu yi tamit duñu wax ni gulet ndax yàgg nañ ko def. waaye d'abord li ñu mën a tirer comme leçon rek xam nga Serigne Moustapha dafa musa wax Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ni ko daairatul mustaxidina wal mustaxidaat mooy ñagu ci waawan te mooy ñagu kër gi. bu ñu bàyyee nag ñu ñaggi ñag bi su boobaa dinañu ruur tool bi. mu mel ni nag loolu moo valable waxtu wu nekk ci képp koo nga xam ni da ngay yewwoo Tiwaawan yal na ngay kilifa yal na ngay sëriñ yal na ngay taalibe te mooy nit ñi li ñu war a xam mooy Serigne Moustapha Sy mooy sagu Tiwaawan ñu nangu ko ak ñu ñàkk ko nangu. ndaxte dafa am loo nga xam ni bu ñu ko yabewul Tiwaawan xeebewuñu ko Tiwaawan te di ko bàyyee xel Tiwaawan waxtu wu nekk grâce ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Tiwaawan daf di dëkk boo nga xam ni fii hal yumnu lil mutayaamin. Tiwaawan daf di dëkk boo nga xam ni dafa bokk ci manbaul ulum wal maarif ndax ku tudd Tiwaawan tudd xam-xam. Tiwaawan daf di dëkk boo nga xam ni képp koo nga xam ni danga daan sàkku ji yiw ak mbaax di yaakaar leer di yaakaar ku la orienté ci Tiwaawan nga ko yaakaare woon. bu ñu demee nag ba nga xam ni tey
jaxas yi aussi bari na farfarloo gi aussi tamit bari na ku nekk xëccu jëmale fii ñi xëccu jëmale fële mais li ngay dalale xel loo mën a wax jëmale ko ci Tiwaawan di nga mën a nangu ni cay bu Tiwaawan amul woon ku mel ni a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy koo nga xam ni dondu na mag ñi ci lépp nag dondu na leen ci leer dondu na leen ci xam-xam dondu na leen ci xàmmee dondu na leen ci jikko waaye dondu na leen ci ngor Sëriñ Moustapha Sy moo di kenn koo nga xam ni mën nga koo jànget depuis bi nga ko xamee ba jusqu'à présent amul lenn loo mën a seetlu ci moom ni sëriñ bi de lii waru ko woon def wala lii waru ko woon wax moo tax nag kon témoignage yooyu nga xam ni mooy jóge fu nekk di ñëw ci moom daf di témoignage yoo nga xam ni bu ñu ko waxee dëgg la waaye bu ñu ko waxul tamit dëgg la xam nga suñu maam Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa nekk góor goo nga xam ni waxuma la ñi sant Sy waaye ñi santul Sy sax seedeel nañ ko baaxam ndax suñu maam Sëriñ Fàllu Mbàkke moo daan wax ni doom bari na ko nga xam ni ñimewul def safaan ni ko ndax bàyyi xel xalifa moo tax ndax réew mi toll na foo nga xam ni nit rusati naa def safaan seen baay di ko dégg waaye tamit loolu moo valable ci ki nga xam ni mooy Serigne Moustapha Sy comme ni ma ko waxee léegi Serigne Moustapha Sy dama ni daf di sakk ci Sénégal daf di sakk ci Afrique sowu jant waaye daf di sakk ci àdduna bi yépp ndax benn daf di intellectuel boo nga xamante ni tey bu njëkkoon li jafe woon sëriñ si moom moo leen ko dindil mooy moom kilifa diine yi dañoo yàggoon am complexe ci borom am mais Serigne Moustapha Sy ñëw wan kilifa diine yi ni leen yéen lañ war a topp ci seen ginnaaw di daw mais yéen waru leen topp ci ginnaaw kenn di daw Serigne Moustapha Sy dafa libéré ñi ñuy tudde tey arabisants yi nga xam ni ñooy suivre li ñuy tudde tey langue arabe ndaxte lan moo tax yennati ñi jàngoon arabe dañu daan am complexe bu baax ci kanamu ki jàng tubaab mais moom mu ñëw nekk ndonga daara di parler français correctement di wax ay mots français yoo nga xam ni saa bu ko làkkee en tant que moom ndonga daara bi ñi jàng français génn ci université yi dañuy demaat di ubbi seen dictionnaire di xool mots yi fan la jóge mais Serigne Moustapha Sy tamit aussi daf di ko nga xam ni dafa siggilaat këru diine yi waaye siggilaat surtout ñi nga xam ni dañu jàng al lugatul arabiya lan moo tax ndax wax naa leen ko ci waxtaan yi passé keroog bi mu demee Maroc daf doon làkk benn discours arab ba benn kilifa naar jug daan ni waa kii kan la ndax Serigne Moustapha Sy ni mu jekkoo al lugha al arabiya laaj ko ni ko noo tudd mu ni ko Moustapha Sy mu ni ko foo dëkk mu ni ko Sénégal mu ni ko foo ci ban université nga génne mu ni ko man génne wu ma ci benn université foo jànge mu ni ko Tiwaawan ban diplôme nga am mu ni ko man samay diplôme ay kayit du ko wane ni ko ilmi ma'i xaysuma tayammamtu yatba'uni xalbi wi'aa'un lahu laa jawfa sunduqi te mooy dafa am ñoo nga xamante ni nii bu fekkee ni da ngay natt seen dimension intellectuelle ci ay diplôme mais da ngay daanu
parce que pour wax la ni la Serigne Moustapha Sy dafa bari lu mu libéré askan wi ndax imagine toi tey adduna bi fi mu toll jàpp na ni ko présenté wul ay diplôme mais yow amoo xam-xam xam nga am na benn borom xam-xam bu ñu tuddee rafaatul rafi at-Tahtaawi xam nga at-Tahtaawi boobu soo xoolee bi ñuy def CFEE ci la quitté école dem jàngal boppam mais demoon na ba ci jamono bi mu doon dund mais képp ku gàtt mais moo lay gàgganti mais pour wax la ni la kon moom Moustapha Sy dafa bari lu mu libéré askan bi lan moo tax aussi bu njëkkoon politiciens yi tey mais dérapage yi ñu daan def lan moo ko waraloon te mooy gëmloo les marabouts ñu leen di yéen ci seen sajaada seen kurus ci ngeen war a yam amu leen benn gis-gis ci wàllu àdduna waru leen a dugg ci langue politique bi ci des tamit mooy lu dul dajale ay taalibe groupé leen di leen jàngal yéen foofu rek ngeen war a yam gëmloo tamit marabu yi ni leen mais lii yéen lu dul yor daara dajale ndongo yi waru leen passé foofu jiite ay daayira mais waru leen a wax ci leneen mais Serigne Moustapha Sy moo ñëw mais dindi loolu moo ñëw nekk un marabu boo nga xam ni am na daaira muy mouvement daairatul moustarchidine wal moustarchidaat di def ay colloque ba pare aussi en parti politique parti boo nga xam ni day dem ay élection di soutenir ay parti ñuy gagné parti boo nga xam day dem élection di jël aussi ay 3e position parti boo nga xam day dem élection di jël 4e position parti boo nga xam ne aussi day dem élection di joxe ay résultats yu palpable te mooy le parti pur muy parti de l'unité et du rassemblement mais jàpp naa ni loolu noonu ku xamul sa sens de responsabilité mais mënoo loolu moo tax kon mani waxuma la waati waawan waaye dama ni adduna bi Serigne Moustapha Sy ay jeexantalam ay empreintam ay jalooreem dafay des waxtu wu nekk vraiment ci adduna bi ñu nekk dëgg la nag waxoon naa ko ci vidéo bi di passé mooy bari na koo nga xam ni discours ba ngay làkk nit ñi di daanu la ngay wax nit ñi di la naw da nga nëbbutu def réécoute ci Moustapha Sy bari na lay wax ñu di la naw da nga nëbbutu déglu Moustapha Sy ndax te soo dégluwul ay enseignement dégluwoo ay orientation mën na am doo wax lu safe doo wax lu mën jariñee ndaxte tamit li ko yàlla defal bu ñu waxantee rek dëgg koo déglu ak lu ñu ko naw soo dégloo ay waxtaanam tegale ci lu mat ñett di nga yëg ni dana def répétition te mooy li mu waxoon démb ak bërki démb di nga gis ni moom la waxaat mais Serigne Moustapha Sy mooy ko nga xam ni mën ngaa déglu lu mat 100 waxtaanam te benn bu ci nekk la mu waxoon du moom lay waxaat maanaam waxtu wu nekk saa bu génnee pour wax da ngay sentir ni xam-xam ci boppam moo judduwaat da ngay sentir ni xam-xam bu bees tàq moom lay daj da ngay sentir ni li ngay dégg ci moom mais c'est la première fois nga dégg ko te boo gëjee toog ci moom tamit aussi doo déggaat loolu moo tax kon nag seede yooyu am na solo yal na yàlla fay leen yiw Serigne Maodo Sy waxoon na lu am solo li mu waxoon ni xatal baaxul mu mel ni nag loolu ndoog lu am solo la seen nga ku nekk xam nga ki la amal njariñ nag soo ko nangoo rek lépp yaatu mais mbokk ñi gannaaw bi nga seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax